La deuxième question, qu'est-ce qui a pu engendrer le problème des Baye Fall? Qui pose une question, pose une question. Ah, deuxième question. Oui, mais il faut permettre. Voilà, donc musulman, c'est-à-dire. C'est un musulman. Oui, mais parce que vous l'avez mis sur le même papier, quoi. Ah, voilà, bon, d'accord. Oui. Affaire Baye Fallisme phénomène la phénomène boo xam ne dafa surgir maanaam dafa fulliku ci histoire ci taarix ñëw ci biir l'islam nit ñi di ko xool kenn ku nekk ak sa gisin kenn ku nekk di ko sujet kenn ku nekk ni nga ko gisee ak ni nga ko sujet li mu xam bu ñu considéré Baye Fallisme nañu considéré d'abord Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall mooy kan nan la mel ak lu mu doon buñ seetee buñ delloo ci tasawuf rek ci boppam daanu comprendre lii indi tasawuf di tuddee majzuub mooy lan nit la koo xam ne dafa juddu ànd ak ay disposition ak leeru yàllaam ci xolam leer gi xam nga ne ñaari cër bu benn bi dee liggéey rek wala mu ëpp doole bi ci def lépp looy liggéey da ngay fab benn cër bi am bi du kàttan wacc fii bi gën a néew doole boobu day gën a néew doole rek day gën a nasax rek koo xam ne kii guide spirituel la maanaam al insanul kamil wala nit ku ñuy roy ku ñuy topp wala kuy àggali nit ñi ci yàlla li ñu séeni ci moom moo di mu boole ñaari leeru sharia ak leeru xaqiqa mooy ki mag ni Cheikh Ahmadou Bamba am ñenn nga xam ne doo ko mën a jëm ci sharia ci genn wet ni ko nit yi kese yi ñi maandu ñu te jub te am xam-xam ni ñu koy professé daf koy professé noonu ba nu ko gën a wóor boole koog leeru xaqiqa gu ma tëkk boo xam ne du buux leeru sharia gi it lu mat du buux leeru xaqiqa gi moo tax ñu ne alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariidi ki mat dëgg ci gaa yi yàlla yi mooy ki nga xam ne leeru xamam yàlla du buux bay tañ ci leeru sharia am léegi da nga ñëw rendre ma visite nag ma ziar si ma fa benn palaat def ci tàngal ak ci ay sucre yu daal yu sax suukar ak ci bonbon ak yooyu jox la yaa ngi ànd ak mbooloo mën leen ma toog bu yàgg mu ne na ngeen lekk lii kat waaye yii na ngeen ko bu leen ci lekk lu bari wala na ngeen ko bàyyi yow sa bopp nga xam ne damaa xam ne lii kat dafa am loo xam ne ku néew doole wala ku néew deret daf lay niiral da ngay génn daanu ci mbedd yi boo ci lekkee juróom benn juróom-ñaar juróom-ñett loolu lépp leeral moo leen ko waaye yow xam nga ko ñi nga àndal kenn xamu ko ci wala ñii xam nañ ko ñii xamuñu ko ci ma tere leen ko bu ko defee yow mi leen jiitu yow mi nga àndal yow mi nga xam ne ñi yow la ñu àndal yaay li gën a miin béréb bi ci yow la ñuy seet nga bañ ko lekk bu ko defee duñ ko lekk bu ma leen ko teree benn yow nga bañ koo lekk yéen ñëpp ñu bañ koo lekk kenn bañ la toppandoo ngeen mucc ci loolu yéen ñëpp ngeen dem wala yow nga xam ne kii xam na ne xam nga lii nekk ci kii ak li muy wàññi xam nga ne yow mucc nga ci àgg nga foo xam ne loolu boo ko lekkee boo ci lekkoon téeméeri du la wàññi dara nga ne man damay lekk nga lekk luy xew lan mooy xew ñu ci def lekk buñ la gisee ngay lekk ñu lekk buñ lekkee luy xew waaw ñu daan ci nga digg waaw Fall doon def ñëw diggante Sëñ Touba Cheikh Fall Sëñ Touba Cheikh Fall nit ku yàlla leeral xolam moo tax ñu gaaw a xam Sëñ Touba am na ci yoo xam ne mënuñu see àgg ak yéen yàlla xam na ko mënuñu see àgg ak yéen ndax du ngeen xam fa nga tegu ak na mu demee te itam day doon ñu naqaree leeral ci seeni xel xam ngeen Sëñ Touba Cheikh Fall buum la bu yeewu ci Sëñ Touba moom lëg suuf la woon am na lu leen war te waru ko am na lu leen sant te santuñu ko ñi ci def ñëpp rek sant nañ leen ko képp koo xam ne kii xàmmee nga xàmmee tegee sharia ak tegu ne ci sa kaw koo xam ne nag leer gandal na la lëg suuf la boo xam ne gis nañ ci taarixul islam waxtaane na ko ay yoon ay médias bi yoo xam ne
seen doxalin dana wuuteeg doxalinu sharia waaye mooy nañu mën lépp ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa nit ki imma an yakuna zaahidan wa imma an yakuna saahi fa saahi tajri alayhi jamii'u al-ahkaam ash-shar'iyya wa amma az-zaahir falaa hukma lahu hattaa yaxruja min duhuulihi. léegi nag ba tey ndax Sëriñ Tuuba julli la fenn wala mu nga la digal fenn ne ko bul julli. waaw loolu nag lu koy kéemaan Sëriñ Tuuba du julli mukk ne kenn du julli Sëriñ Tuuba dafa wut yoon ci kaw suuf zahir ak baatin yëpp la war a naq sharia ak xaqiqa yëpp la war a défendre kon julli ci boppam gis nañ Sëriñ Tuuba fonk boo xam ne bu ne kenn bu ko def bul def bul julli Sëriñ Tuuba du ko wax daf fekk nag moom nit la koo xam ne fii suñu borom daf ko fi indi ci kanamu jaam ñi mu war leen a xett ni jaam bu nekk la gën ci yow ak fa nga mën a yem la lay yemale koo xam ne kii cere ak xaate xaj na ci yow dana dugal ñaar yëpp ci yow boo xam ne bii lenn ci ñaar yee xaj ci yow li lay xett ni dana ko def ci yow la ci def mu bàyyi ko ah ku nekk xam ne ne junni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko ko jox ca pays ba gën a teew ci pays yi bokkul sax yi nga xam ne Sidna Jibril la ko indi suñu borom ci boppam moo ko joxal boppam yonent bi nee na julli bokk na ci gën jàmmat di jaamu yi nee na yow ma xeeram bala ñuy seet dara njëkk a seet julli ñu leen ci ma waxoon sànq ñu leen loi la yoon la tere buñ ko xasee teg tere rek nga xam ne kenn ak kenn xaqiqa am na mooy baatin diggante baatin moom kenn lu ko ak diggante jaam bi ak boromam la mu jëflante moom lu ko neex la loolu yoon kenn ñu jëf li ñu xam daal tere moo di ak ci li ñu gis ci bindu Sëñ Tuubaa gis ñu fu mu diglee ne kenn du julli wala kenn du woor ak la nga xam ne nag baatin la diggante nit nit ki ñun xamuñu ko la nga xam daal mooy li mu bind ak li mu gis ci tere ak l'islam ah Sëñ Tuubaa nag borom xaqiqa borom tere ak ñaar ak matam tax na ñaar yëpp la boole woon ñaar yëpp la daan jàngale waaye itam nan wax man sànq bu leen ma xarab bu leen ma gërëm xarab leen law bi gërëm leen law bi mëjjuub dafa am buñ seetee buñ delloo ci téere yi daal gis ne am na ci médias yi maanaam mëjjuub mooy koo xam ne kii dafa judd suñu borom feesal xolam ak leer ba même benn dana ko ëpp doole ba du ko mën a boole leeru sharia bu ko defee mu gardé leeru xaqiqa rek mucc daal gis ci médias yi ñoo xam ne daanañu ramadan dana teew ñu nelaw di nelaw ba kaw ba korite jot ñu soog a yeewu daañu gis ñoo xam ne daañu lekk médd daañu lekk alali jàmbur te dara du leen ci teel. li nga xam Cheikh Fall moom majjub la woon majjub mooy nit koo xam ne da nga juddu ànd ak istixdaad yàlla sol la leer ba nga fees tel leer bi fees na ba ëpp la doole te la insaan bi ba mënuloo jaar ci sharia xam nga ko ci Cheikh Fall rek waaye ay médias yi amoon nañu ci loolu daanañ gis ay majjub yoo xam ne weeru koor dana teru ñu gis weer bi ñu daal di fas yéene woor daal di tëdd nelaw bu ñu yeewu ba ko di ñu soog a yeewu daanañ gis ay médias yi yoo xam ne dañ daan jënd sàngara di ko jaay ku ñu jaay boo naanee rek da nga tuub lu tuub ñaañu du cheikhul murabbi mun la def tërbiye kenn mën na sauver nit mën na ñaan bu nangu waaye xamul yoon bi ba bi ci mën cee jaaru ca ndax jaaru ca mun na nekk doon nelaw fii ñu fab la ndànk te yow yóbbu la ba ndar mun doo xam yoonu ndar mun doo ko yóbbu kenn ndax jaaruloo ci yoon yi ki nga xam ne nag mooy salik mooy ki ci def mooy ki jaar ci yoon yi ñu di ko teqantal muy gis fakk yi di gis ngaañ yi di gis kamb yi gaañ yi jiit yi gaynde yi xam xiif bi xam naqar yoon wi ba àgg kooku mën na faa jaarale nit mooy salik see dafa xam na noonu ñu waxe woon dañu ne téere yi sax dañu ne azahir insaan imma saaxir wa imma zahir fa saaxir lahu xukmul saxaat wa amma azahir fala xukma lahu zahir mooy ku xelam nekkul ci moom ki nga xam dafa naan sàngara ba xelam newul ci moom fuqahaa yi coow nañ ci coow yu bari faseem tax dana tàbbi wala du tàbbi ki nga xam ne dafa naan lu dagan ba mu màndil ko nangu nañ ne moom lu mu def yoon du ko ca jàpp ndax
la talaq si itlaq ci la ñu indee si nit di demati ba ànd ak sabab yooyu yëpp wala li nga xam ne dafa am duhul te soo xam nañ ko xaal la bu nit ki toll xaal nag dootuñu ko tuddee xaal bu saxee ndax xaal fekk ni ñu koy tuddee xaal mooy loo xam ne day gane nit ki du ñëw ci coobareem te buy demit du dem ci coobareem te buy ñëw du ko indi buy demit du ko dàq waaye du sax kooku mooy xaal maqaam mooy loo xam ne lii melo la woo xam ne nit ki daf ci sax ba war koo weesu génn ci ko dem ci beneen waaye ca lay dund bu ca nekkee moom nelaw du ko tàggaleeg moom xiif du ko tàggaleeg moom mar du ko tàggaleeg moom mer du ko tàggaleeg moom dara du ko tàggaleeg moom aw melo la seen nga li mu nekkoon du xaal di kul xaal li ñu ko mën a tudde maqaam ci maqaamaatul majaazibiyya ñooñu dana néew lu ñu toppatoo sharia di ko jàngale ba di ca taarif téere ko taxaw na rek kii moo taarif yi wala taarif ko xaw ma ci dara tegtal yi am rek ci yi nga xam ne moom la ñu xam-xam ak taarixul islam ak taarixu tasawuf ak yooyu sax moo di ne mënuñoo xam seen Fatou bi mu gisagul Sëñ Tuubaa xam nga gis bu ay maratib la léegi daana taxaw di julli ba tànk yi néew kër moo mut fa mbombe moom wane woon na liggéey boo xam ne fa la ko dalee woon te tànk yi dafa neri woon ba mu gënd ko yeneen nee na ci liñ mën nag léegi booba jamono yooyu waxtu mu kàbbaree daana julli ba ci set waxtu mu kàbbaree moo dem fu wàll yu nekk ci réew mi daañu ko sëpp si kanamam maanaam dana jàndoog leeram muy wër Sëñ Tuubaa ba keroog ba mu gisee Cheikh Adama Gueye ba mu ko ne jàkk rek la xam ne kii moo jóge ca ka muy seet bi mu ñëwee itam aada jëf fekkoon yëpp la soppi fekkoon na Sëñ Tuubaa daf daan jàng rek ñuy bokk ak moom di toog ak moom di wax tontu yëpp ba mu dikkee moo dindi yooyu yëpp li wane ne kon mbokk soxna yooyu yëpp xamuñu woon li ci Sëñ Tuubaa moom moo ko xamoon ko kon dañ leen di xam ne borom basiira la bi mu gisee Sëñ Tuubaa yi wane nag dogu boo xam ne moo niroog dogu gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dogu woon ndax ba mu naan ko ba ko Sëñ Tuubaa naan man de dina ñëwee ci àdduna bu fekk loolu lu asamaan si nga xam ne moo daan ci yonent bi ak suuf si nga xam ne ci la daan jaar rek li la dinaa ko am fekk Cheikh Ibrahima Fall ne ko man daal bu fekk loolu lu benn sagar bu bokk ci yow wala bant boo sampoon wala lu mel noonu li la dinaa ko am te mooy sa ngërëm ngërëm moom moo di léppam ndax gis nañu fii Sëñ Tuubaa waxee Cheikh Ibrahima fa'lam bi annaka indi zu ridan abadan wa daaka ribhuka fi dunya wa ukhraaka kon ngërëmam ci la ngërëmam yàlla nekk kon Cheikh Ibrahima Fall xëy na ci diggante boobu ñoo xam ne taarix sulta la laaj maanaam autorité ci gannaaw fekki wu doon ay tegte rek la mën a am gannaaw nag amul ko fekke woon ne ko Cheikh Ibrahima Fall ko taarix li ñuy mën a nangu moo di man ngeen nekk bu amee ci jamono boo bayee mu gisagul Sëñ Tuubaa ndax booba ma ngay wut yàlla te nit yaay la woon lu mu gisee Sëñ Tuubaa nag ba leer bi dem na ko lu nekk Sëñ Tuubaa daj na ko ci pour bëgg a boole ci moom sharia ak xaqiqa mu tëggoo mu def ci moom xaqiqa rek xam ne bu dee ñaar ñi benn rek la ci bii wóor ak muccam ëllëg mooy xaqiqa te nitu xaqiqa la mu bàyyi ko ca fees ga mu fees ak xaqiqa sharia mënu caa dugg fekk ko ne nag toppandoo la mu jaar itam ba aw yoon wu ñu rëdd wu ñëpp war a jaar kon xusuuf si yàlla ak yàlla santaane yonent bi ne nañ ko yeew bu ko kenn jox naan xamoon na ne xel kii mënu ko ndax ñaari leer yi mënu la ànd ak nekk ci moom waaye nag dana wax lu xaqam te dana def li mu mën tey la ko war moo di jéem a xamal ñëpp yoonu sharia ak islam ndax moom kaamil la te ak kaamil day boole sharia ak xaqiqa kaamil mën naa foofu nuuru maarifati noora war a indi ba mu amee mu ko yeewee ba nga ko jox mu nañ ko yeewi ñu yeewi ko jox ko loxo mu nopp kenn su mu nañ ko yeewaat nga teel la suñu bàyyi ko mu delluwaat di lekk sa naan di liggéey ñu ne nañ ko jàppaat ñu jàppaat yeew ñu yeew ko ba ngoon jot ñu sëñ bi ne bu ko kenn jox ndogu ñu bàyyi ñu bañ ko jox ndogu mu def li ñuy wax wisaal te wala ma wis coow lu bari daga naan dëggal yonent bi tere woon na ko wala tere yonent moom baane ko def sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi ko mu bañ a lekk bañ a naan ba guddi bi jeex nit ñi xëdd mu ne bu ko jox xëdd ñu yeew ko toujours mu continuer ci koor gi ba jant so ñu xaw koo sàggane tuuti yeex ko jox ndogu ñu dégg baatam mu naan ndogu sëñ bi soog ne yooyu leen ko ñu yeewi ko biñ ko yeewee mu xëyee si di lekkatee di naan Sëñ Tuubaa wan nit ñi ne leen si leen képp ku ma topp ni mu waxee ne digal naa leen ngeen xam lu seeni farata ak seeni sunna ni ngeen di jaamoo yàlla te toppal ko def man ci sama
sama bopp warlu naa danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam ci mbirum sharia ma nga def taalif na mooy kuduuf taalif na matlabu ki tasawuf siraar tasawuf subaan xaaral ko ñaan ila axiri téere yu bare yëpp ñu ngi ko taalif ci sharia l'islam ngir bëgg taalibe yi ñu xam sharia soo ko xam xaqiqa wax na ci misaal bi naan li nga xam ne waxi Imam Malik noonu la ko waxee ne ومن تصوف ومن تفكر ولم يتصوف فقد تنفق ومن تصوف ولم يتحقق ولم يتفكر فقد تزندق ومن جمع بينهما فقد تحقق فوق يولي التصوف تخبل الشريعة لأن كوكو فاسق له koo xam ne kii jàng nga sax xam sharia te dugguloo ci tasawuf maanaam tasawuf ni ñu ko di sax mat naa leeral ndax ci tasawuf ay daraja la am na ci ulama yi ñoo xam ne farata lañ ko def ñoom koy sëñ bi waxee ci masal dina am na tasawuf fardu ayn dana xabaar yi dooni mel ni arkaan wu naa dinaa sama sumtan jooma ci naam di wut sama saar mu la suma saxaaba sa mu la ila axirihi am na ci tasawuf loo xam ne farata la fardu ayn képp ku far te mooy ixlaas sellal ak dëgg ak ñi nga xam ne mooy ci ko yërante bi meloo ba noppi te sant ko jàng ñëpp kon nee na war na taalibe yi ñu xam seen sharia ba noppi bind nañ ko loolu santaane na ko loolu itam ci Cheikh Ibrahima Fall itam ak li muy xam-xam xaaral jaarale na ko foo xam ne fa la ko war a jaarale lépp ci seen bi yees yi ñu yee gannaaw loolu am na ay lettres yu bari yu gis ak yeneen i waxtaan yi bari na ci yoo xam ne mënees na ko wax ci mbooloo bari ci yoo xam ne mënees ko wax ci bopp am na yoo xam ne naqari naa dugal ci bopp am yu neex a dugal ci bopp waaye suñu borom ci boppam am na ci jaamam yi ay kawteef yoo xam ne moo ko def te doomu aadama lott na ci làqati ko wala mu jënti ko jaam yàlla bu nekk nag war ngaa jéem a xam sa farata ji la yàlla sant teg ko ci sa kaw los nga xam ko ba noppi seet fa nga yaakaar ne fa nga war a mujje ndax loolu bëri nga jëm faa jaar boo demee lépp béréb ba laaj ak la nga xam ne mooy sàcc loolu nga nekk boo ko def ku la liggéey ci si biir itam doo yedd kenn doomu aadama ci nekk da nga jaar yoo xam ne dootoo dara ci dara yow ba xiyam alquran misaal ne ko misaal yi yaati yu bari dama yësul moo gën a xew mi waa yow fay ci ba léegi ci loolu nañu ñu misaal ñu ko loolu lépp itam am na ay misaal ci tegtal ndax bu ñu gisee bu nee bis baa ku nekk da nga am lu la doy te ñu ne am na ay nit yoo xam ne ñu ngi bëgg a yóbbaale ñeneen dana doy quoi waaye loolu lépp ñàkk a xam ñàkk a dégg l'islam ci boppam la ndax li ma waxee woon ne sa rek boo ko xamee tuuti nga xam ci l'islam saa si rek tasawuf ci moo koy mottali ndax lépp ñett ñi mooy xam-xamu l'islam kon da nga xam ne jublu ci muy fëru moo gën a xii ak na mën a doxee fa mu tegu waaye lu am la alquran ko wax jërëjëf